الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين الميامين. mbokk yi gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziyaara di leen nuyu ci jotaay bu tedd bi nga xam ne jotaayu alquran la. kilifa gi nga xam ne moom lañu àndal di docteur Hussein Rafi'i di recteur université islamique international Al Mustafa nekk fii ci Sénégal waaye cosaanoo fële ci république islamique Iran mu nekk université boo xam ne nekk na ci 80 pays ci àdduna bi, bokk na ci Sénégal. ay ndongo daara di fa jàngee di fa taataan xam-xamu diine, xam-xamu àdduna, xam-xam boo xam ne dafay jariñ àdduna ak àllaaxira. bi nekk Sénégal moom moo ko jiite, mu am contentement bu baax ci teew fii. wa huwa hadha Cheikh mudir Jami'atul Mustafa al-Alamiyya fi far'a Sénégal huwa docteur Hussein Rafi'i. الكل في هذا الحفل يعني عندهم هم في غاية السرور بوجودك بينهم، وخصوصا الشيخ محمد نيان وهو مؤسس ومدير هذا المعهد القرآني، معهد علي بن أبي طالب عليه السلام لتحفيظ القرآن والتربية الإسلامية. الناس والحاضرون في هذا المحفل في غاية السرور بمجيئك وتواجدهم بينهم. والآن الكلمة لك وتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله وبالله والحمد لله الذي لم يشهد أحدا حين فطر السماوات والأرض ولا اتخذ معينا حين برأ النسمات، لم يشارك في الإلهية ولم يظاهر في الوحدانية، كلت الألسن عن غاية صفته والعقول عن كنه معرفته، وتواضعت الجبابرة لهيبته وعنت الوجوه لخشيته. ثم الصلاة والسلام على رسول الله أمين الله على وحيه وعزائم أمره، الخاتم لما سبق والفاتح لما استقبل والمهيمن على ذلك كله. السلام على صاحب السكينة، السلام على المدفون بالمدينة، السلام على المنصور المؤيد، السلام على أبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ترجمه با شما دیگه. بنده ابتداعاً اظهار خوشحالی میکنم از حضور در این جمع نورانی قرآنی و این روز و این حضور یکی از خاطرات ماندگار در زندگی من خواهد بود. nee mu ngi leen di sant di leen gërëm di kontaan bu baax ci teewaayam ci jotaayu alquran, jotaayu leer, gannaaw bi nga xam ne sant na yàlla
julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ngi bëgg loolu ci teewoo bi nga xam ne teew na ko fi mu ngi naan teewaay bi ak jotaay bi dina nekk jotaay yoo xam ne moom dootu ko mën a fàtte mukk ci dundam. ثانيا تشکر میکنم از همه قرآن آموزان عزیز، اطفال قرآنی، اطفال القرآن الکریم و از همه پدران و مادرانی که کودکان خودشون رو در مسیر آموزش قرآن کریم قرار دادند. nee na mu ngi jiital ci sant bi nag xale yi nga xam ne ñooy jàng alquran, xale yi nga xam ne ñoo yore téere yàlla bi ci seen dënd, waaye nee na it mu ngi sant seen waajur yi nga xam ne ñoo leen tànnal yoon bi gën ci yoon yi teg leen ci. و ثالثا تشکر میکنم از همه مدیران این مرکز قرآنی و سایر مراکز قرآنی و همه استادان و مربیان و بزرگانی که در این جلسه حاضر هستند. nee na it mu ngi sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo encadré xale yi, ñi leen di jàngal, ñi leen di toggal, ñi leen di fóotal, ñi nga xam ne ñoo yittewoo mbiru xale yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm lool ci seen taxawaay. من در این جمع قرآنی میخوام یک آیه و دو روایت برای شما مقدار توضیح بدم پیرامون تربیت قرآنی و تربیت کودکان قرآنی. mu ne ci ay waxam dafa bëgg rek jottali benn aaya alquran ak ñaari hadis yoo xam ne dafa jëm ci wàllu jàng alquran ak wàllu yar xale yi ci alquran ak alquran naka la mën a yaree xale ba xale bi tege ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bu baax. خداوند متعال می‌فرماید یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا. این یکی از زیباترین سفارش‌های قرآن کریم در مورد مسئولیت پدر و مسئولیت مادر. والدین نسبت به تربیت کودکان و اطرافیان خودشون در منزل مسئولند و عواقب تربیت غیر صحیح فرزندان متوجه پدر و مادر هست. mu ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ne ay yéen ñi gëm na ngeen fekk seen bopp ak seeni ñoñ ci safara. loolu di wane responsabilité bi nga xam ne ñaari waajur yi am nañ ko ci yar xale bi ak moytuloo ko lépp loo xam ne mën na koo lor, te loolu lu ci gën mooy nga jàngal xale bi diineem, jàngal ko alquran ba mu mën a ràññee li bon ak li baax. این توصیه قرآن کریم که مسئولیت تربیت فرزندان و خانواده رو به پدر و مادر در این آیه واگذار میکنه، در ادامهش تعابیری به کار رفته که عظمت این مسئولیت رو به ما یادآوری میکنه و هشدار بسیار سنگینی برای والدین هست اگر نسبت به تربیت فرزندان کوتاهی کنند. mu ne boo xoolee aaya bi ak borom bi subhanahu wa taala li mu ci teg mu ne day wane ne ñaari waajur yi dañoo am responsabilité bu diis ci yaru ay xale. kenn ku nekk moo xam bàyyi nga moo xam ndey nga da nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi lay jox responsabilité bu diis mooy sa yar sa njaboot, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ba ñu mën a baax, mën a xàmmee li nga xam ne mooy seen diine, mooy li dagal ci ñoom ak li xaraam ci ñoom. قوا انفسکم
وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم. خداوند متعال این مسئولیت پدر و مادر رو در آیه‌ای داره به ما معرفی میکنه که به شدت عذاب جهنم اون پدر و مادری که تربیت صحیح نداشته باشند برای فرزندان یادآوری میکنه بهشون. اون جهنمی که ملائکه خازن جهنم هیچ نافرمانی از خداوند متعال ندارند و در عذاب پدر و مادر مؤمنی که نسبت به تربیت فرزندشون کوتاهی کنند این ملائکه سرپیچی نمی کنند. mu ne ba léegi bu ñu xoolee aaya alquran boobu borom bi subhanahu wa taala ni mu waxee ci ñi nga xam ne malaaka yi nga xam ne ñoom la yàlla dénk safara ak mbugalum safara ne ñi nga xam ne ñoom yittewoowuñu yar seen doom yi jàngal leen alquran borom bi subhanahu wa taala mu ngi leen dencal mbugal mu metti mbugal moo xam ne malaaka yi nga xam ne ñoo koy def li leen yàlla digal moom la ñuy def li leen yàlla tee moom la ñuy bàyyi. boo gisee ni borom bi subhanahu wa taala waxee ci aaya bi day wane importance bi nga xam ne moom la yàlla jox ñaari waajur ñu war a yar seen doom ba suñu mottaliwul yar boobu suñ ko matalul yàlla mu ngi leen di tëggu ci fee aaya bi ne attention malaaka yi nga xam ne ñooy mbugal ñi yarul seen doom ay malaaka yu tar lañ ay malaaka yoo xam ne lañu li leen yàlla digal képp la ñuy def waaye li leen yàlla tere loolu la ñuy bàyyi kon attention. نکته دوم میخوام یک حدیثی از پیغمبر اسلام برای شما بخونم. حضرت میفرمایند اقرأوا فی بیوتکم القرآن ولا تجعلوها قبورا كما فعلت اليهود والنصارى صلوا في الكنائس والبيع وعطلوا بيوتهم فإن البيت إذا كثر فيه تلاوة القرآن كثر خيره واتسع أهله ويضيء لأهل السماء كما يضيء أهل الأرض كما يضيء نجوم السماء لأهل الأرض. پیغمبر گرامی اسلام می‌فرمایند خانه های خودتون رو از تلاوت قرآن کریم پر کنید. تلاوت قرآن مخصوص مساجد نیست، مخصوص دارالقرآن ها و مکاتب قرآنی نیست. در خانه ها حتما تلاوت قرآن کریم انجام شود. پدران و مادرانی که می توانند حتما در خانه قرآن بخوانند. کودکانی که بلد هستند حتما در خانه قرآن بخوانند. mu ne beneen hadis bi nga xam ne moom la bëgg a yokk ci wax ji mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni dee leen jàng alquran ci seen kër yi bu leen def seen kër yi mu nekk ay bàmmeel kër goo xam ne kenn du fa jàng alquran kër googu leer du fa am kër googu dafay mel ni bàmmeel ndax jàngum alquran dafa indi yiw dee leen jàng alquran ci jàkka yi bu ko jàng ci bërëbu jaamukatu yàlla yi kon bu ñu xale yi bu ñu jàngul alquran duñ ko mën a jàng ci kër yi leer boobu nga xam ne moo nekk si jàng alquran duñ ko mën a mottali kon hadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko day feeñal yitte gi nga xam ne moom la ñu war a jox alquran dayo gi nga xam ne moom la ñu war a jox alquran waaye moom la ñu war a jox it jàngkatu alquran. nañu xaar ba sëriñ pare wax li mu wax ñu door a def changement yi ngi def na ànd ak dal ànd ak yar